xol télé radio chaque jour dañuy wax talibé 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 comme nima koy wara faral bu mo amé émission dem télé bala radio dam koy wax talibé dañu bari amna talibé bo xamné dafa nek ak sëriñam comme tay ni ñew ni di jang amna talibé bo xamné nak bir Dakar la nek ab nit mo né peut-être mom mo koy yabal muy yalwaan bokul ak tay yow li ngay def gat dama né dafa yomb lol jamono toll fim toll lu bon lu né rek ñu né talibé yi lu bon lu né ñu né l'islam lu bon lu né ñu né julit yi légui ñun comme suñu borom bu ñu dimbalé ñu jaar dara ñu nit ci suñu combat dafa wara bok ñu woné né amna ay goor yalla yu nekk ci souf di def liguey bo xamné kenn woné wuko kenn waxuko té yalla dafa def man kër gi ma juddo muy ñaling sa wajuru goor tay ma nga alakhira yalla nako yalla yeureum te yok leram dafa daan ñew tout temps di set sam papa ñi ñu barkelu fi joge fi dem tiwawon wala joge fi dem touba wala joge fi dem ndiassane wala dem ci layen yi wala dem keur cheikh ibrahima niass moy keur diin yi fi gëna mag so xolé wala keur cheikh mohamdoul mansour bar fi mbour wala nga dem keur cheikh sidi hadj mohamed seyd ba fele ci medina gounass li nga gis fofu yeb ay doomu dara lañu ci dara lañu jaar fofu lañu jangé yelwaan bi ñuy bañ def nañ ko dafa am lepp lo xamne lepp lo gis na dafa am nu muy démé rek mu baña jaar yoon lolou même su fekkene lu dul yelwaan sax nit ki man nga nek ci so nekké ci dara su fekkene ni ngi ci nekké baxul rek baxul même su fekkene du yelwaan même élève buy jang école man na nek su joggé sen kër su démé du ag école bi day jaar ci koñ yi def lu ko neex Sénégal suñu aada aduna day jamanu day dox rek mais luñu fekk fi ñun Sénégal moy ki nit ki da ngay indi sa dom ni ngi ko waxé moy kër yi dañu baxu ci li dang ci yag moy suñu ciosan moy suñu lepp jangale alquran mag ñep bepp kep go ko ci gis bi muy ñeek dafa ñeeke ci jangale ba leneen ñu ne ko so jange ba so wacce demal nga ut lo lek ci dekk bi nga ñewat lolu dara neeku ci dañ ko bëgg yak rek waye dara neeku ci am Cheikh Mohamdoul Mansour mom talibé bepp nek bu nek ci kërëm du nangu ñu yelwaan ñun biñu nekk fele ci kër gi daf ñu taxawal rer ak ndek ak añ yeb mais même sax amna ño xamne ñu ngi nekkon ci mbour fekk ñom dañuy toggu lu bari pour talibé yi biñ ko waxé lolu ñu nekk amna ño xamne ñom dañuy toggu lu bari pour talibé yi kon so tare talibé yi dem ñoñu suñu toggé duñ am ñiñ ko jox mu ne wax leen ne fekkante lolu ñor na leen dañuy yonne li ñu doon toggu fi ci biir kër gi parce que ben tubab kéro dañ doon wax mu ne ma wey parce que yeen daaray commencé di dingat manako no waro dingat parce que nit lo dugul manoko xam ben do julit ñaar xamo dara ci l'islam ñet xamo dara ci mbirum daara manako man daara ji ma yaro ken musul bëgg ma dem yalwaani ñun buñu yalwaani won buñu ñëw dañuy door mais ñun ñoy bëgg yalwaani pour lek lu neex moy dañu ñëw fédérali colère mais ci combat bi nga ne yow ñun ñu jema taxaw comme ay soldat parce que ay julit lañ mënu ñoo waxa wax bañ doon leneen luddul julit mënu ñoo waxa wax bañ doon ay nasaran même buñu nasaran yi jeme formaté changer ñu comme ordinateur mënul nek donc suñu combat moy né boy tok di xass talibé yi mbala ngay tok di xass sëriñ yi da nga pour man amo xalat parce que bo né tuddu doom ñu tuddal la bu néw amé ñu né na ñew julé bu tak jabar ñu ne wo leen légui après ñun suñu devoir ñun askan bi waru ñu jaamé suñu dañu wara goré au moins acte yu ndaw yu melni ñukoy def envers vous mais mënu ñu di top ndax ti wax deug yalla li la ko xalat lo ba nga def ko man sax dag ma dimbali parce que man ma ngi wacc rek pour ñew waxtana ci Abdoulaye Dembélé té ñun xam nañ li na ci kër gi li nga wax fi deug rek fa nek waaw deug rek fa nek Cheikh Mohamed Mansour mom man samay wajur fofu lañ nek sama wajur bu goor fofu la ba ñu mu génné aduna ñom ñoko défar ñoko jullé ñoko défar lépp sama wajur bu jigen du fa joggé gudd deug becc ak mu nga fa